mbokk yi nopp bii ngeen gis nii nag lii nag nopp bu doy war la nopp bu am solo la waaye itam nekkul loo xam ne ay caaxaan la ko tax a jóg farata la moo ko tax a jóg te lu si gën a bëri sax dañ naan ñi nga xam ne ñoo nekk si néegu sëy ñoo ko mën a jëfandikoo dëgg la nag am na ñoo xam ne mën nañu ko jëfandikoo bu fekkee ne célibataire nga am koo bëgganteel bëgg a sëy am seen diggante nga bëgg koo takk wala nga bëgg a sëy ak moom am na benn yoon bu ñu ci mën a jaar mais li may gën a expliquer fii dana concerner ñi nga xam ne dañoo nekk si biir néegu sëy néeg bi yëngutul lool toujours ay jafe-jafe da ci am ay xuloo ay jotee di conseiller suñu mbokku góor ñi ak suñu mbokku jigéen ñu suturalante te muñalante te sëy neexut ànd neexut amul benn ànd boo xam ne bu neex la buur boo gis sax mu nekk si paleem nekk fa ak jabaram yenn saa dinañ jàppante kon ku si nekk na dawal yërmande rek loolu laa leen di digal di leen ko conseiller secret bi ma leen di jox nag ñaar la gis ngeen bii nii mu nekk liquide nga xam ne nit ki nga xam ne tey dafa nekk si biir néegu sëyam wala muy ku góor ki wala muy ku jigéen ki nga sentir ne dëddale mi ngi am sa diggante ak nit moo xam sa jëkkër la sa jabar wala koy bëgganteel nga bëgg dëddale bi dañ ndaxte nit ñi léegi dañuy jug di séparer nit ñi di dëddale nit ñi nga xam ne da ngay nekk sa jabar wala sa jëkkër di ko doo ko jublu mbëggeel gi day wàññeeku du ngeen mën a déggoo du ngeen mën a juboo mu lay wan ginnaaw di dem di génn di taxawaalu bu dee ko góor ki la bu dee ko jigéen ki la mu dëgër bopp yenn saa sax da nga si gis naka sudul noonu waaye lii nag mooy liquide bii ngeen di gis lii nit ki da koy jëfandikoo sa guddi balaa ngay tëdd ndaxte boo ko jotee dina la wax ni nga ko war a defee waaye moom tojtal la day dindi dëddale boo xam ne da nga ko def si diggante nit sunguf sii ngeen di gis nag lii góor ki da koy jëfandikoo jigéen ki da koy jëfandikoo lu ñuy def si biir butéel la yónnee la ko wala ñu yónnee la sunguf si soo ko jotee ñu wax la ni nga koy defee ndaxte lii ay mbir yu bëri la yuñ boolee ingrédients yoo xam ne lu nekk nga si biir muy mbir mu yéeme na nga xam ne tey jii nii ku jigéen ki wala ku góor ki su ko jotee da koy utiliser diiru ñetti fan bu la neexee weer bu nekk def ko ñetti fan rek bu la neexee tam bu dee xër nga di ko def chaque jour boobaa nit ki moom du amati sago si yow ndaxte lii boo koy def sa sakra sa awra bu dee ku góor ki la sa awra bu dee ku jigéen ki la si awram nga raxasoo ko su boobaa nit ki da koy def si awram di raxas awraam ba mu xam ne wow na su paree nag doog a seq ak borom këram wala mu doog a seq ak ki nga xam ne mooy jabaram wax ji nag day xaw a kii tuuti te ñun dañoo xaw a am yenn kerse yi si yenn kàddu yi moo tax am na yu bëri yoo xam ne duñ ko mën a wax waaye xam naa daal secret bi loolu la ngeen jéggal ma nag bu dee am wax naa fi wax ju xaw a déborder daal ñuy jéggalu waaye mbir mi noonu la demee tey ki nga xam ne mooy ku góor ki wala ku jigéen ki da ko raxasee awraam ba pare di seq ak borom këram wala soxnaam kooku bu xasee ba siqee yow wallaahi la azim dootu la fàtte xelam mi du jug bugg si yow dana la jublu dana la bëgg dana la fonk ndaxte lii yëfu mag ñi la mag ñi ñoo ko doon jëfandikoo comme nekk na mbir moo xam ne nag jot nañ si di ko defal ay nit dégg nga ñu ne nag tey jii nañ ñëw waxtaan si yéen ndaxte nit lépp looy def da si gis ay retours yu positif da si gis nit ñi di la si wax yu yéeme yu si am lu ci mën mooy ñëw di si waxtaan ak yéen ba képp koo xam ne nag ittoo nga ko te soxla ko wax naa leen du yëpp caaxaan dangaa nekk si néegu sëy muy góor ki muy ku jigéen ki nga bëgg sëy bi neex lool nit ki jublu la bëgg la fonk la jox la bopp jox la cër bu dee ku góor la muy liggéey dana wàcc dellu si kër gi saa bu wàccee dana ñëw dellu si du génn du taxawalu même bu fekkee ne yow ku jigéen ki yaa ko def yor ay wujju yow da nga bokk si wujju yi gën a bàyyi xel wala wujju yi muy gën a fonk ndax lii du fi caaxaan kon képp koo xam ne soxla nga ko te mu nekk dëgg si yow waxuma waxi caaxaan nag bu dee célibataire nga rek am na benn yoon bu ñu ko mën a jaar bu ko defee mu ngi yónnee message su numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na WhatsApp bu fekkee ne nag da nga nekk si biir réew mi wala foo mënti ne si àddina bi mun nañ ko liggéey yónnee la ko fi nga xam ne fa nga nekk waaye li ma leen di ñaar mooy képp koo xam ne woo na ma te soxla ko na nekk farata ngir yàlla na nekk farata ndaxte bëgguñ di def ay bakkaar bëgguñ di woy si bakkaar bëgg nañ dimbalante ay jën képp koo defal lu baax mu dem ba déggoog borom këram jubóog moom wala mu dem ba dégg ak jabaram jubóog moom ñu nekk si jàmm ne si salaam ñu dana si am tuyaaba waaye bu fekkee ne contraire bi moo am rek mën nañ si am ay jafe-jafe te bëgguñ wax dëgg yàlla suñu diggante yàlla di si def ay bakkaar kon képp koo xam ne yitteel na la te nga soxla ko te wallaahi la azim boo ko jëfandikoo yi man maa leen toog wax leen ko fii képp koo xam ne yaa ngi si biir néegu sëy mi ku góor wala ku jigéen fexeel nga jëfandikoo lii incha allah di nga sant di nga gërëm da nga ñu woo te da nga ñu remercier nekkul lu ñu làmbut kon nag lii tey laa ne woon naa ñu waxtaane ko yéen di yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu